مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم السنة مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم السنة. sëriñ bi nee na danaa leen fàttali loo xam ne Muaaz ibnul Jabal moo ko waxoon nee na Muaaz day yonent bi da koo togg na ko yaa Muaaz maa ngi lay digal loo xam ne boo ko defee da nga am njariñul adduna ak alaxira boo ko deful nag bul tuumaal kenn ku may sa bopp ndax na ko yàlla dafa sàkk juróom-ñaari asamaan waaye dafa jëkk a sàkk juróom-ñaari malaaka nee na ab jaam dana jëf-jëf malaaka yi nga xam ne ñooy xafasa yi dañ koy gàddu di ko kañ leer ga mel ni jant ba ñëw nag ci buntu bi jëkk ci asamaan malaaka mi ne xifu wadribu bi hada al amal wacca saahibihi ana zahibul xibba yéen a ngi koy kañ naan jëf ji baax na waaye delloo leen ko ndax da daan jëw jëw a tax jëf ji lu jàll te jëw mooy tudd lu nekk ci nit te bu ko déggoon du ko neex dëgg la loolu lañ mooy jëw sëñ Tuubaa nee na ku koy def doo faatuwaale gëm yàlla sëñ Tuubaa buddilu na ak garab jàng lu fay kaamil jël suuf sa féete woon biir féetale bitti ngir nit ko fa doon jëw te léegi jëw moom koo wax mu ne dama ci doon barkeelu wala mu ne loolu kat garaawul wala ragalu ma ko wala nangam Sëriñ Tuubaa ko wax mu ne malaaka moomu loolu lay wax nee na ñu yéegaat ci meneen malaaka moomu xam ne bu ñëwee ci asamaan su ñaareel sa jëf ji day rëy lool malaaka yi du ko màggal bañ agsee mu ne jël leen jëf ji dóor ko ca kanamam man may xemmemtee fu adduna kii jëfam ji na mu ci woon yàlla adduna kese rek a tax am nañu boo leen fekkee ci biir néeg ne leen awma dépasse duñu la jox dërëm boo leen ordonnance duñu la jox dërëm boo leen kañee ci mbooloo ñu jox la lu ne Sëñ Tuubaa nee na jëf jooju bu ñëwee ba gaa yi di ko kañ di ko parapogal ba na jëf ji baax na malaaka mi daan delloo leen ko ndax yàlla nee na bu mu jàll ndax loolu Cheikhul Khadim jàngale Sëriñ Tuubaa waxaat ne keneen ki bu ñëwee ci asamaanu su ñetteel bi jëf ji day rëy lool yaatu lool malaaka mën a taxaw leen jël jëf ji delloo ko lii ak rëy rek la ci borom jublu woon am na ko xam dafa rëy kon delloo leen jëf jooju nee na keneen ki bu ñëwee day ànd ak aj ànd ak koor ànd ak umra bu ñëwee ci asamaan su ñeenteel malaaka mi la delloo leen ko man may naw jëf mooy def dara naan maa tax maa nangam ak wala gars yi dañ ma ko waxul ak wala nga dégg sax koy waxee yow ne la man de pourtant xam nga sax bëgguma ko wax waaye Pape Hann li muy sol maa ko jox dëgg la wala sa waay xam nga bu toon man oto bi sa temps yi jaaroon na place ba mais sa waay xam nga rek bu loolu man nangam Sëñ Tuubaa ne dañuy boole jëf jëf koor ak ñëpp lépp ba ñëw ñu ne la delloo jëf si mu ne bu ndewee ci asamaanu si juróomeel bi jëf jooju bu ñëwee lépp lay àndal waaye dañ naan dellool jëf jooju mooy jëfi ko iñaan jëfi iñaan ku iñaan du jàll ndax aji ku iñaan Sëñ Pape Hann ku iñaan lu yomb xàmmee la bu takkee weer du jub boo iñaanee waaw gaññ gi ngay dëkkee tax ndax sa kanam du belli maanaam bu yàggee gaññ gi dalay mujj orienté gaññ gi dalay maanaam ku iñaan buy naan ndox du neex bu ko climatiseur uppee lay defee daa tàng bu doon tawaaf sa du xam fu muy nekk ndax au lieu que mu naan labbayka rabbi xol bi day ne ci leneen xanaa xamoo Sénégal ngay gis nit koo xam ne bu meree kenn day bëgg fa muy liggéey fépp tàkk dëgg la déet waay waaw maanaam moom kenn lay mere bëgg lépp jeex fekk moom iñaan gi tamit mi ngi koy lekk mi ngi koy lekk dañuy wax ne dafa am koo xam ne dafa iñaan lool dend ak ku am xaalis muy ñaan yàlla ba yàlla na ko loo ma ñaan ma may la ko mu ne ko ginnaaw lu ma la ñaan nga may ma ko waaye ji ne xaalisam bi jeex tàkk suñu borom na ko déet kii nag moom li ma ko may mënu ma koo nangu li ma mën nag mooy lu ma ko may benn lu ma ko may ñaar may la fi benn waaye ji ne suñu borom deyaale ak moom suñu borom na ko loo bëgg mu ne ko nga ne loo ma may benn man may ko ñaar loo ma defal benn danga ko defal ñaar suñu borom na ko waaw mu ne sama benn bët na patt ndax kon moom ñaara may dem nga xam ne moom iñaan nga tax mu ne ko naa patt benn bët ndax ñaaram de ak gan li ba jàmm la loolu moo xew ci adduna bi yàlla insha Allah moo xew ci adduna bi gis nga boo iñaanee léegi moom benn bët bi patt la waaw léegi kee moom selma moom naka la bu mu gis rek ndax moom mu gisati iñaanay tax fi ne da ngay iñaan nit am oto bu bees tàq nga naan xotti oto yii oto yu bees yi baaxut buy dal ci dara ngay dee ba noppi yow ngay dox xanaa bu la saret filee nga dee yow bu nit lu nit def ñi nga sikkam looy wax nga sikkam loolu melokaanu mett di toog di mer te mer dafa am koo xam ne day addis naan bu yomal xiyaamee buñ la lakkee baxal la dugal la ci ron tàngoor wi benn waaye di ko xool ba yàgg mu ne ko yow bu boobaa fooy ne waaw gannaaw day tàng ba ngay cokkasi ko yomal xiyaam jant bi wàcc sa tànk yi fooy ne mu ne ko fa laay nekk mu ne kon jël ñàngal léegi la gis ko iñaan ba bëgg a yéene murid yi sa war a far naan Sëñ Tuubaa digul kenn ajjana Sëñ Tuubaa waxul kenn lenn Sëñ Tuubaa nu ko wax radiyallahu ta'ala li kulli man bi ta'allaqa naja min kadari dunya wa fil yawmi naja
kullu muridin bi yellu si yasax nahu min adam baxat ala ko wax de najaahul baaxi min niiraani dunya uxra min xusraani maanaam te ku bañ ku la rang ku ne ku bañ ku range ku ne ku la rang ngay wër dëgg la de li ngay dégager ngay encaisser di ngay dégager ngay encaisser sëñ bi ku sañoon ñu lay sukkal dara raamal ayut ak di liggéey di la jox ñàkk ko ama tax di jàng ko ama tax de ya ngay yeewu 6 heures de matin di wuti loo am ku yeewu 6 heures de matin da yor lu mu yóbbu la ilaha illa Cheikh Mamadou Mountakha nañ may ma dallu lan lay dalloo ku yor bul andi ñi denc di jooy naan gisuñu sëñ bi suñ xaalis bi ñu ko war a jox sa xol di tànn naan liggéey di ko jox lu muy jariñ ñenn ñi yegg ci ne ñi dee ndax dañuy tàllal seen i loxo ci seen i bàmmee di nungu ma ne la noonu waxuñu ñuy tàllal ñuy nungoog bañ a nungu waaye nañ xam ne ñoo fi ne bu doon nungu ëkk des na leen ko jox ëkk gi bu doon ëkk la fi suñu caa bàyyi ëkk gi la ñuy jël di ko jox la ñu yor ndax xam na ne ëkk gi dana jariñ ñoom moo tax keñaan nag dalay fàbbi ca loolu yàlla incha allah mu ne keneen ki nag moom bu jëf ja ñëwee day bari koor bari lépp nee na malaaka bi ne man la kii daa ñàkkoon yërmande ci nit ñi man mii nag la yàlla jox yërmande te kon kooku du jàll noonu la ko suñu borom toppee ci benn jëf ju nekk jaam ba melokaan ba mujj moxaas jooy na ko kon fu ñu jëm yaa Rasulullah mu ne ko gëmal yàlla te topp sa yonent te li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom macha allah loolu bu ñu ko defee fañ bëgg a yegg fépp alhamdulilah al oustaz danañ fa yegg amiin yaa rabbal alamin dëggu nag ak dëggal ak wax dëgg bokkul sëñ Moussa dëgg wax dëgg waaw sëñ Moussa Falloum sëñ Modou Aminta yàlla na yàlla yokku aw fanam amiin danaan kuy wax dëgg bu mu la ñor waaye yow ki jëf dëgg na la ñor rek kuy wax dëgg bu mu man nga ko wax di yàlla kenn la dëgg la di da ko jaamuwul nag di jaajëfal sëñ Moustapha mi fi ñëwoon moom sëñ Modou Aminta ci waxtaanu Baye Fall yi di jaajëfal sët Imam Cheikh Ibrahima Fall yëpp waa Jazbul Murid sëñ Modou sëñ Amdi Yacine ñoo di leen ñaanal ñoom it taxawaay ba mu solo la ñam ñoom boolewul wax ak dara gis nga ndogu yi barki dem bu yi sëñ Amdi Yacine mujj a yóbbu barki dem sëñ Amdi yi mujj a yóbbu maanaam xam nga loo xam ne ay ñaar téeméeri nag loo mënta lim gëléem yi ni ñuy tonn nag